ñun de masse bi wër nañ ba son waye gis ñu dambal fi mom ku fi jaay dambal waa kii du ñas dambal yow waa yow ñas xuur na mu naa la de maa la raw waa ñas xuur nañu gëj a gisee nii maa ngi nii si loo ne waa yaa ngi ci xuur maa ngi si dambal yi waa xuuri nag moom ah tànnal bi nga bëgg ma jaay ah bii baax na baa du importé moom bii boo gisee xam ne dëkkut fii xuur xuur bi moom macha allah moom ñas bu mag la ñetti fan da nga koy lekk waa léegi nag nu muy demee ban nga bëggoon tànnal bi nga bëgg man de bii bëgg naa ko ah bii rafet na bii rafet na macha allah bii moom waaw bii nga bëggoon waaw boo bëgg naa ko.